ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal ngeen abonné ci Géoul Noble TV seen la boo xam ne lu am. asalaamaaleykum mbokki biir réew asalaamaaleykum mbokki bitim réew barkàlla bu ngeen dee dégg suñu kàddu di jàkkaarloog seen suñu image ngeen xam ne tey ñoo ngi ci suñu ñor waaye ñoo ngi ci kër goo xamante ni suñu gan ci kër gi kër kan la kër Serigne Saliou Ndiour ibnu Cheikh Abdou Ahad ibnu Saykil Khadim waaye ñu nekk fi ak suñu Serigne suñu wasila muy Cheikh Abdou Ahad Mbacké Ndiour ngeen gis image Géoul Noble TV image yi mu jël yëpp Cheikh Abdou Ahad màggal gi noonu rek la koy defee saa suñu xëyee ci bisu màggal gi daan amal njàngu alquran ak xasida saa su tisbaar jotee ñu julli daa di bernde bu ñu demee ba takkusaan nag njàng mu tamit demee dañu koy wéyal def cérémonie bi sëriñ bi recevoir gan ñi xarit yi ak soppi yi ak wëllëre ak am di jàmm yi bu guddi jotee nag moom màggal gi timis la koy yemale ndax du màggal guddi kon nañu xam ne Cheikh Abdou Ahad Mbacké Ndiour kat moom mujjul possible bu réer la fi wajuru mu baax wa nekk woon da ko ñoŋal lu baax la fi nekke woon da ko jëmbat suuxat ko ba ca kaw rek lañ koy gis moom nag loolu war naa mën nekk ci moom ndax du bàyyi tax damay wax ni ma ko du jóg dafa jënd fasam tudde ko judd ñu ne ko bile maa jox sax lu mu mun a judd laa ko tudde foo fooy def fekk doon ko amul bu doon Serigne Saliou Ndiour mooy sama waajur Cheikh Abdou Lahad bàyyam Cheikhul Khadim doy ni sëkk waaye bu doon sama maam Faati mooy sama waajur Serigne Saliou Cheikhul Khadim mu doy waaye jikkoom moo fi dajale nit ñi ndax doomi imaam ak yaaram ak doomi sëriñ ñi bu ñuy sukkal ak di ko raamal loolu mën naa doon ci darajey bàyyam waaye bu téye nit ñi ba kenn demul loolu ci jikkoom la kon suñu maas Géoul Noble TV di sama wëllëre am naa mbégteeg bànneex ci fii nga ma fekk ndax fii nga ma fekk du ma fi jommi kër gi sama mën naa ne ñi sama wajur jur mel na mën naa fi juddoo waaye ñëpp ci biir kër gi leen juddoo sama wajur fi la newoon ak wajur si Abdou Lahad Ndiour ñu ànd bu am solo booba taxawaay ba rafet ba tey jii man ñu maay jëmm bi nga xamante ni man maa njëkk a jébbalu ci si Abdou Lahad Mbacké Ndiour bii di taaw Serigne Saliou Ndiour jébbalu ma sax bopp bi may ab liir lañ ma leewu jox ma kon bis bii aw ma lu ko ëpp doole bis bii aw ma lu ko sut maa ngi am mbégteeg bànneex loolu suñu maas di la jaajëfal di ñaan kër gi yàlla bokk ci kër yi gën a mag ci àdduna ci barke Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf